dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. moom njiital coalition jàmm ak njëriñ di Amadou Ba mi ngi woon ak di yëkkati ay kàddu tontu jëmale ko ci Ousmane Sonko gannaaw nag coowal junni milliards yi nga xamante ni moom njiital coalition Pastef yëkkati woon na ko fan yi ñu weesu nekkat am na sax kilifa goo xamante ni ci biir kontam fekk nañ ci junni milliards lool nag Amadou Ba daal na ci àddu ne nag moom wax yooyu daal bu dee moom Amadou Ba en âme et conscience gëmul wax yooyu ne ndax ne nag du benn banque bu nga xamante ni mu ngi ci Ndakaaru Njaay wala sax muy banque yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci biir UEMOA nee nag du benn banque bu nga xamante ni daal war na mën a jël 1000 milliards ci ay kontam loolu nag daal moom Amadou Ba moo war a sax nee nag mbir mi nag il faut que mu leer naññ il faut que Ousmane Sonko nag daal di wax moom mbir moomee fan la ko jëlee ndax neen nag jàpp ni daal jamono bii moo Ousmane Sonko war na mën a politique rek jàpp di jël ay chiffres yi ko neex di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi moom Amadou Ba nag li mu wax Ousmane Sonko daal moom moo di nag nit ki bala ngaa wax daal il faut nga xool bu baax a baax la nga war a wax nee na sax jamono bii du jamono yi wax waaye nag fexe daal ba dimbali askan wi ci situation bi nga xamante ni daal ñoom yóbbu nañ ko réewum Sénégal liñ ci mën a jàpp moom Amadou Ba daal li mu jàpp rek moom moo di loolee daal mu ngi xaar Ousmane Sonko daal di koy leeral nañ comme que nag moom moo ko wax Sénégalais nag jot na sëkk nag moom Ousmane Sonko taxaw teem nag ne nag 1000 milliards yi ci compte sàngam ne nag ak itam diw moo ko yor bu dee nag xaalis Sénégalais yi nag moom moo ki nekk sax amul dara lu nga xamante ni daal war nañ koo xaar ngir leeral mbir moomee ne beneen mbir itam la ñuy àddu rek daal di wax ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di Jérôme Bandiaky moom nag nekkoon sax ci nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekkoon waa dem sax bokkoon ci ña nga xamante ni ñoom ñoo yor lii di sécurité bi nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal placé nañ ko sous mandat de dépôt 25 septembre bi ñu weesu bile yoon nag moom mi nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky daal lii di maison de fonction maanaam kër gi nga xamante ni daal dañ ko ko joxoon pour mu loger ci kër googu nag daal nañ koy nangu ci ay loxoom moom sax mi nga xamante ni daal moom moo jiite maron di fa boobee di nga xamante ni moom moo di Jérôme Bandiaky daal bu ñu sukkandikoo ba tey ci la nga xamante ni daal jot nañ ko ci ay xibaar kër googu daal sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam nekkoon foofu daanaka ñoom ñëpp daal jox nañ leen ab sommation bu nga xamante ni daal dañuy génn fii ak fan yu jëm lu ci mën ki am daal moom Jérôme Bandiaky moo def ab deful daal ñu ngi koy toppee mbir yu bëri yu nga xamante ni daal jamono bi tegu na ci kaw ndoddam daal di wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Boubacar Seye daal di jiite Horizon Sans Frontières moom nag daal dinay àddu sax ci mbir ma nga xamante ni jamono bii moom moo tere nelaw ña nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ca Bassoul nekk ca région bu Fatick gannaaw sax ay fan bi nga xamante ni daal am na ay ndaw yu bëri dañ leen a porté disparu ñu jaaroon ci gaal gi nag bëggoon dem foofee ne ci douane Espagne googu nag nekkoon sax gaal gu nga xamante ni daal amoon na lépp téeméer ak juróom fukk nit ci seen biir sax amoon na juróom-ñetti jigéen ak ñeent mineur gaal googu nag ñu ngi xamal ne nag daal nañ koy gis foofee ne ci Îles Canaries waaye nag téeméer ak fanweer ak benn candidat rek ñoom ñoo daal di yegg ndax nag fukk ak juróom-ñeent ñoom daal di ñàkk seen bakkan ci yoon boobee ne lu ci mënti am daal mbëkk mi xale yi ba tey bàyyi wuñ ko doon nag ñu ngi leen di sensibiliser ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di ci jamonoy teral ay wujur lañ nekk na ndax jàpp nañ daal Sénégal situation bi jamono bii métti na lool ci ñoom waral saa itam am koo xam ne sax nee na moom ab maçon la woon yéegoon na ci gaal dem sax ba àgg Mauritanie ñu daal di koy dëppaat nee na nag bokkoon na sax ci la nga xamante ne nag moo tax mu daal di jàll gaal dem nee na nag tuutal bi nga xamante ne dañ ko tuutal ci biir këram ndax sax moom yenn saa day yeewu war a joxe dépense du xam fan la koy jëlee lu ci mënti am daal réew mi jamono bi ñu bëri ci ay ndaw ñu ngi yuuxu daal jàpp ni ñi fi nekk di politique baax na ñu ngi politique nag waaye nañu gëstu baax a baax ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi xaar boobu ba léegi yaakaar bi nga xamante ni tegoon nañ ko ci seen xel moom mi fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall nag moom daanaka sax defaat na beneen bilan bu nga xamante ni daal démb ci àllarba gi daal la daal di bind bataaxal boobee ne moom nag sax daal di dem sax bay ñëwaat ci situation boo xam naan Sénégal dañ ko bàyyi ci situation bu catastrophique waaye nag moom Macky Sall daal jàppul loolu li mu xam ne daal moom moo di Sénégal bi ma fi jóge daal daanaka bàyyi ma fi benn jafe-jafe sax bay fàttali Sénégalais nag la nga xamante ni moom moo fi jaaroon moom moo di Covid 19 nee nag sax donte jafe-jafe boobee nag laloon na adduna bi yëpp
Sénégal nag taxul benn yoon daal lii di ay kotam daal di wàññeeku. moom njiital coalition takku wàllu Sénégal boobee ne di Macky Sall nga xam te ne sax jamono bi teewul ci biir réew mi nag, waaye ba tey mu ngi campagne. moom nag campagne am daanaka sax ci internet la ko jaaralee di waxtaan ak ña nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi. wax na nag ay réalisation yu bëree bëri yu nga xam ne def na ko fi, lu mel ni xëyu ndaw yi, lu mel itam ay infrastructure ak TER ak BRT yoo xam ne daal defal na ko li nga xamante ni moom moo di sénégalais yi. moom Macky Sall nag jamono bi daal li mu jàpp rek moom moo di xel mu dal la àndal nag. moom nee na joxuñu ko woon Sénégal rek mu nekk fii di wax ak jokkalante ay kaddu. moom Macky Sall sax itam ñu ngi ñuy xamal ne que démb ci àllarba ji daal nay àgg foofee ne ci diwaanu Paris ngir fekkee la nga xamante ni moom moo di levée du corps ki fi nekkoon ministre des finances di Moustapha Ba daal di génn àdduna fan yi ñu weesu. moom Macky Sall nag itam ba tey sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di sénégalais ñu ngi xaaral ni Macky Sall, waaye nag ci boobee jamono ñu nekk ci kujj bi daal jàppale ni que moom Macky Sall du fi mos tegaat tànkam gannaaw nag la nga xamante ni def na ko. dem saa itam ba sénégalais yu bëree bëri dem sax bay dugal ci xelu nit ñi nekkat moom bu ñëwaatee dinañ ko toppee li nga xamante ni moom moo di trahison. ca boobee jamono nag campagne bi mu ngi wëy moom Ousmane Sonko njiital coalition Pastef nag mi ngi wëy di def ay tournéem fépp ci biir diwaanu Sénégal. waaye nag démb ci àllarba gi nag mi ngi woon ci zone Fouta bi nag fa mu romb rek nit ñi daal di koy teeru tagal ko. waaye nag sax foofee nekk ca diwaanu Agnam nga xamante ni nag fa la Farba Ngom daal di ko rek nemmeeku nañu ay jàppante yu nga xamante ni daal am na fa sax ba itam xaw tuut musiba daal di fay am. waaye nag situation bi saa itam mu gi nañ ko daal di maîtriser loolu saa itam moo waral nag moom njiit réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci kàddu yu nga xamante ni nag mu ngi ko doon yëkkati fan yi la ñu weesu bis ko nag démb ca conseil des ministres daal jàpp ni la nga xamante nag moom moo di jàmm dafay war a am. campagne bi nag dañoo war def campagne bu nga xamante ni campagne bu apaisé la, ànd bokk ndey bokk baay. ndax sax moom ci fàttali kat lii laa xamoon moo tax sax ma ni leen kat na ngeen fexe daal ba campagne bi daal nekk daal campagne bu nga xamante ni dañ ko def si jàmm pacifiquement, waxtaan ak sénégalais ba ñoom itam daal ñoom ñooy toon ka nga xamante ni moom moo leen neex bu bis boobaa ñu daal di koy tabbu yóbbu ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma. waaye nag itam sax moom Ousmane Sonko daal ca campagne boobee daal mu ngi wëy di dem zone Fouta bi nag. waaye Fouta sax nee na Ousmane Sonko gonga dem sax bay làkk naan ko Ousmane Sonko doo ko an jeydu maanaam fii yow yaa ko moom. waaye Fouta daal itam ñu bëri yaakaar nañ ko nag foofee titre foncier Macky Sall la. waaye nag ñaari mbir mooy fasu APR ba itam Ousmane Sonko jox nañ ko ndax nag démb nag benn responsable politique bu mag a mag daf koo jox foofu ab fas bu nga xam te ne daal ne ko yow yaa ko moom. waaye saa itam yowul foofu Ousmane Sonko moom ba mu àggee fële ci diwaanu Dodel nga xamante ni mu ngi bokk ci diwaanu Fouta nag ab nag daal moom ma bekk daal du bokk ci côté di daw. ñu bëri daal jàpp ko nag loolee ay signe la yu nga xamante ni nag moom Ousmane Sonko ñëpp ko bëgg ñëpp ko bàyyi xel. moom saa itam ba nga xamante ni moom mooy xalif bu Thiénaba daal dem saa mbay saa bay naan saa Ousmane Sonko daal dafee war a joon ndax nag moom sax dama ko war a gis ndax nag Ousmane Sonko bokk na ci leader yi nga xamante ni jamono bii ku leen gis tak nit di bëgg loolee daal la xalif bu Thiénaba daal di wax. ca bis boobee nag fekk na sax ka nga xamante ni moom moo di Amadou Ba di tête de liste bu département bu Thiès demoon foofu seeti ka nga xamante ni moom moo di xalifa bu Thiénaba daal di waxtaan ak ñoom ci situation bi nga xamante ni moom la réew mi daal di nekkee. lu ci mënti am daal Ousmane Sonko nag moom mu ngi wër ñi la nga xamante ni moom tournéem Fouta ga ñu yaakaaroon nag foofee Macky Sall lu ma ko moom Ousmane Sonko nee na ko nag lii fokkati naa ko say loxo maa ko moom ndax nag fu mu génn ret askan ma bee ko ànd ak moom won ko nag fii nag yoo la ñu àndal. lu ci mënti am daal Farba Ngom Aïssata Tall Sall ñoom ñëpp nag Ousmane Sonko won na leen dooleem. jàmbaaru Podor gi nag di Ismaïla Wane moom itam bokk nag ci ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di candidat yu ñu tabb ci liste nationale yi moom it Ismaïla Wane wane na leen daal foofee di Podor ak Ousmane Sonko yaa ko moom ndax nag man Ismaïla Wane depuis 2016 ba tey daal sonn naa lool ci la nga xamante ni moom moo di parti bi. lii nag laa gisoon mu di projet bu nga xamante ni daal danga ko war a jox ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Ismaïla Wane daal itam démb daal wane daal fii nii Aïssata Tall Sall mu ngi fi ak ñeneen waaye daal dañu xam ne que léegi ñoom Fouta fàtte na leen Podor fàtte na leen fii daal jamono bii Pastef lu ñu wax la ñu wax lu ñu waxul waxuñu ko. bu Aïssata Tall Sall ci politique mbaa Ismaïla Wane yóbbu ko ci retraite lu ci mënti am daal bisu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre daañ ci xam lu leer nañ. mbokk yi itam ñu daal di addu itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal xew na mu di nag ki nga xamante ni daal ne militant Pastef bu nga xamante ni daal moom daan nañ koy defeere ca parquet bu Ndakaaru Njaay bu ñu sukkandikoo nag ci la nga xamante ni daal itam moom liñ koy toppee rek moom moo di ñàkk a respecté la nga xamante ni nag moom moo di code de la route. waaye dem sax demoon sax ba nga xamante ni nag dafay daal di naataangoom ci parti politique ñu ngi ko doon def nag moom jeunesse patriote boobee nga xamante ni daal daanaka mu ngi toll ci ñaar fukki at ak benn ndax nee nañ moom daal ci ab côté da nekkoon daal jékki-jékki bëgg a fëx bëgg a doubler la nga xamante ni moom moo di oto yi ci jamono circulation boobee ci sax lañ ko daal di jàppee yóbbu ko fa nga xamante ni moom moo di commissariat bu Jëppal. waaye itam sax ñu mujjee koo defeere. lu ci mënti am daal nag ñu bëri yaakaar nañ daal jamono bi Sénégal ni ko njiitu réew mi waxee woon moo di jub-jubal jubbanti moo fi daal dem amul Pastef amul APR ku fi def la nga xamante ni nag su noonu la dañ lay daal di jël woola ci kanamu yoon ngir daal di lay corriger. beneen bi itam bu ñuy wax rek moom moo di prolongement
prolongement bu suspension bu travaux yi nga xamante ni daal ñu ngi ko doon def ci espace foncier yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal. projet yooyu nag sax ba tey daal ñu ngi gis ko daal mu ngi gën a continuer di taxaw rawatina sax fa nga xamante ni moom moo di diggante BOA hangar pèlerin recasement 2 aéroport Dakar ak itam yeneen yi ci aju lu ci mënti am daal moom directeur général bu Descos daal li mu xam ne rek moom moo di mbir mi ba tey daal dañ ko daal taxawal ngir gën a sàmm la nga xamante ni moom moo di foncier bu Sénégal ci jamono bi nga xamante ni nag moom njiitu réew bi muy soog a ñëw nemmeeku woon nañ daal ay jafe-jafe yu bëree bëri yu nga xamante ni daal mi ngi ci biir suuf si wala saa itam moom ci fàttali ñëwoon na fi ci Mbourkat ba jamono ba léegi nag ña nga xamante ni ñoom ñoo fa am seen suuf ñu ngi xaar moom njiitu réew mi daal di tegaat lépp ci seen loxo ngir ñu mën a tabax daal di dëkk mbokk yi mu ngi noonu li mu ko doon nekk tey li nga xamante ni moo gën a fës am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah ci revue de presse bi waaye nag mbokk yi dañuy tàggatoo ak yéen dañuy ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di fait divers yi ndax nag ku ne xam na ni chaque jour ñun ak yéen la ànd ko ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di seen rubrique préférée mbokk yi ku ne xam na nag yenn saay jigéen bu tollee ci sëy bu gisee ku ko bëgg leen rek lay bëgg moo di dem sëy waaye nag xale bu jigéen bi nag nga xamante ni moom moo ñaxtu suñu kanam jox ñu lii bokk itam ci ña nga xamante ni dañ koy bàyyi xel moom am na loolu lu ko naqari fi mbir bi commencé ba à la fin laa leen di wax di ngeen comprendre ndax nee na moom jàng na ba am diplôme am yàlla dimbali ko nag mu doon xoslu taaba ba dugg ci benn entreprise bu siiw ba nga xamante ni mu ngi ci biir Sénégal njaay fii nga xamante ni ay junniy ndaw ñu ngi fa di liggéey nee na nag ci xamante gi mu xamante foofu ak benn waay boo xamante ni daanaka sax kooku ñoom ñaar dafa am benn histoire bu antécédent waaw benn histoire boo xamante ni daal dafa passé bu leen léewoon ñoom ñaar ndax nee na dafa am bis mu waroon defi examen toog xam nga rek mel ni ko xamante ni daal amul paas di dox mel ni ko triste grand bi romb ko daal di koy yóbbaale ba fa nga xamante ni fa la doon defee examen bi nee na sax maa ngi ko doon defee lycée Kennedy bu Dakar examen boobu neen nag par la suite ñoom ñaar ñu xamante mais nee nag lenn rek moo ko jaaxal moo di ñoom ñaar si seen xamante boobu yow après dafa demoon ba à la fin après dañoo perdante woon contact ba jour bi nga xamante nag ci la ñëwaatee ci entreprise bi xamanteeg waa ji encore ni ko waa yow man ak yow dafa mel ni xamante nañ de ñu gardaat encore le contact di waxtaan nee na yenn saay sax mu toog xam nga rek en tant que jigéen bu amee xew kooku moo koy couvrir ba du am benn jafe-jafe ci liggéeyam ba bu ko defee kenn du ko pointé nee na ñoom ñaar yàlla dimbali leen nag ba commencé sekk nag relation amoureuse maanaam relation amoureuse moo leen daal di boole nee nag ci relation amoureuse boobu nag ndeysaan ñoom ñaar moom famille dañoo am xaalis xale bu jigéen bi mais neen nag ak lu ñu mënti am xaalis tamit nag seen waajur daal leen lay sant mooy ñàkkal sa bopp ba pare nag ba loo mënti am après nag boo demee ba sori ma soog laa dimbali nee na ñoom seen papa xalaat boobu la andi ci seen maanaam bopp xelal leen loolu moo tax nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di xale bu jigéen bi nee na loolu moo taxoon nag mu gën a am jom mais nee na moom moo ko waaji ñuy ànd di génn mu dem kër waaji itam xamante ak yaay waaji ak papa waaji bu ñu xamante ne xam nga rek affaire daal dem ba gën a dëgër waaji itam ñëw këram waxtaan ak ñoom affaire yooyu noonu quoi ñu xamante mais nag ba diir nag ba jëmmi jamono ñu xam ne nag ñoom ndeysaan fi ñu jëm bu ñu moytul daal lu bari mën na am seen diggante te dañoo bëggante ñu ne kon jot na ñoom ñaar ñu daal di maanaam marié wu au moins pour nekk ay responsable ndax lu bari ci ay ndaw bu ñu tollee commencé ci buntu àdduna di wut yu bari da leen di gàllankoor moo tax nag ñeen ñoom bëggu ñoon benn yoon daal def loo xamante ni daf leen di wala mu leen takkal mais nag ki la waxee waa ji kon il faut nga ñëw waxtaan ak sam papa bu d'accord may ma la nee na xale bu góor bu ñëw seen kër waxtaan ak papam ñoom ñaar ñu waxtaan ba papa di ne ko nag léegi yónni say mbokk nee nag dafa yaakaaroon que nag comme que papa bi nee na ko yónni say mbokk nag moom affaire bi dafa yombe noonu nee na mu daal di dem papa ji maanaam jox ko bis mbokkam yi ñëw ñu waxtaan papa ngi ne incha allah rabbi daal jàpp naa bis sàngam dinaa leen may soxna mais problème bi moo di après moom dafa daal di yónni benn bàjjenam ak benn cousinam boo xamante ni moom la may njëkki moom waa ji moo yónni
waaw moom waa ji moo yónni cousinam ak benn njëkkim boo xam te ne daal moom waaw benn cousinam ak benn bàjjenam maanaam cousinam boobu la may njëkkee ngir ñooñu ñaan si ko waaye itam àndaale la nga xamante ni moom moo di premier cadeau bi. xale bu jigéen bi nee na bu ñu àndee premier cadeau bi nag moom 1 million la woon ñu jox ko papa ji itam xaar ba ñoon ñibbi mu daal di koy jox bàjjen bi. neen nag xam nga rek entre jigéen ak yooyu neen daal bu ñu xamee ne 1 million nag bàjjen bi commencé kaas ne lii dafa tuuti xam nga rek ne lii dafa tuuti buñ sañoon daal ñu dolli leen. nee na mu xaar ba guddi kër sedd mu xale bu góor bi ñuy wax téléphone moo ko ne kat carrément sama bàjjen nee na la nga andi dafa tuuti nga dolli. nee na mu ne ko bon kon baax na nee na nag mu ne comme que moom lépp lu muy nee na comme copain bi daal daf ko nekk lépp lu muy def ci am kilifa il faut que mu daal di koy waxaat nijaayam bi nga xamante ni itam moog yaayam ñoo bokk ndéeg baay. nee na copain waxu nijaayam nee na léegi nijaay ne ko léegi wax ko ne na la ko envoyé waat après nga dolli ko leneen. nee nag moo ko bàjjen bi nee na bàjjen bi itam daal di am fullaay delloo xaalis bi ba kër xale bu góor bi. nee nag bàjjen bi ñu bisiwaat mais loolu lépp nag papay xale bu jigéen bi yëg ko. nee na ba xale bu jigéen bi bàjjenam ñëwee andi xaalis nag jox ko mu jox ko nijaayam neen nijaay ne ko xaw ma kan waaye du man may ñaani sëy bii nii ndax ñii dañoo baadoo la naka ngay waxtaanee ak ñoom ba pare nag ñu naan la li nga andi dafa tuuti ak yooyu kon ñoom maanaam cela veut dire que sëyuñu ak yow ngir alal waaw. nee na copain bi expliqué waat ko loolu moom nag mu am déception ndax papa ji joxe woon na kàddu ba pare te bàjjen bi rek daal dinay maanaam dëppani situation bi. ndax itam nee na bàjjenam daal ku am baat la ci seen famille moo tax yu bëree bëri seen yaay sax ñemewu koo wax. nee na moom xale bu jigéen après nag ci la daal taqi fitam nag wax ko papaam ne ko kat sama bàjjen delloo na may gu njëkk bi ndax nee na liñ ma andi dafa tuuti. nee na tamit papa ji daal di kaas am gàcce lool daal di woo xale bu góor bi xale bu góor bi ne ko man kat sama nijaay daal moom moo ne pour naa ko joxaat xaalis bi comme que da ngeen koo xeeb te nee na moom fas yéene wul ñëw pour ñaan si leen. mais problème bi moo di nag après nag cas bi dafa gën a dégénéré ndax bi cas bi demee nag ba dégénéré nag mbir mi nag commencé andi ay classe ci ñaari famille yi nag ñoom ñaar dem saa itam ba nijaay bi ne ko comme que loolu la kon bul woo xale jigéen bi itam tànk jox ma leen ndigal mais daal nijaay bi moom nee na carrément moom dootul ñaani xale bu jigéen boobu comme que nag ay famille am dañoo xeeb jarbaatam moom pare na ci. mu nekk encore nag beneen gàcce boo xam te ne nag commencé na am ndax moom xale bu. jigéen bi nee na waa ji sax dem na ba à la fin commencé retiré wu toog munu koo woo bu woowee waa ji du ko faale bu ko message waa ji daf koy vi dem saa itam ba waa ji daal dem ba ñaan conseil ngir loolu au moins pour mën a bañ a gisante ak xale bu jigéen bi après daal waa ji daal mel na ne koo xamante ni daal dañ koo daal di ruux wala dañ koo daal di influencer ngir mu retiré wu. te nee na nag instant bi ñoom ñaar bëggante nañ xam na ne ñoom ñaar bëggante nañ nee na benn sax dem na boo waa ji ne ko pour te prouver ni que man bëgg naa la. pare naa sax pour jox la man sama bopp rien que rek ngir man ak yow pour ñu ànd ndax suñu relation bi duñ dem ba àgg fii tey jii yu ñàkk fay di ko yàq. mais nee na waa ji daal daf ko ne boo gisee keneen jëlal ndax man samay waxu waajur laay topp te xam naa ni man ak yow mënuñoo sëy ndax ëllëg ci biir boo sëy sama kër mbir mi nag mën na dem sax ba andi xeebeel ci sama digganteeg yow wala itam dem sax ba samay waajur di la fitnaal te man bëgguma lool. moom xale ji nag nee na instant bi dafa nekk ci benn maanaam mbir moo xam ne daal daf ko tere nelaw mu di kaa boobu noonu ndax mënatul lekk ba suur mënatul naan feebar na fi sax ba liggéeyam ayate loolu lépp nag li ko waral moom moo di gàcce bi nga xam te ne am na ko te nee nag moom li ko ci gën a metti moo di biñ ko andilee premier cadeau ñëpp ko yëg waaw xaritam itam dem ba ibbi groupe WhatsApp pour préparer mariage bi ndekete nag mariage boobu du mës a am te en plus tamit bàjjenam boobu nga xamante ne nag moom moo defoon loolu boobu bi mu defee itam même pas quelques jours bàjjen bi daal di xewal doomam te doom gi sax daanaka moom liñ ko andil moo ëpp fuuf li ñu andil doom ji mais xam nga rek dañuy naan yenn saay am ñoom tamit dañuy jaay nga dañoo am sañ-sañ ci famille te nee na bàjjenam boobu li muy jaay maanaam am fit yëpp nag fitam boobu ci seen kër la ko amee waaye bu dee ci kanam jëkkëram sañ tey yuuxu sañ te def dara léegi nag instant bi bàjjenam yàqal na ko la nga xamante ni moo digganteem ak waajooju noonu xamul lan lay def ndax instant yi jàkk na neen sax moom bu sañoon léegi waa gi ne ko bismillah mu jox ko boppam au moins sax même bu dee daf koy daal di ëmbale pare ba am moom doom ñu xam ne léegi au moins mbir mi nag gën naa yomb ñu may leen
waaye nee na moom ñaanu yàlla wóor xale bu góor boobu ndax ñoom ñaar fi ñu aw mais nag lépp nag dañ koo yàq rek moo di daal ay mbokk yu nga xamante ni xaalis lañ leen jiital ci mbirum premier cadeau yooyu tax ba instant bi moo xale bu góor bi mu mënatuñ sëy neen nag ragal na sax un jour xale bu góor bi itam nijaayam boobu dem ba may ko doomam ndax tellement xale bu góor boobu dafa déggoo ak nijaayam ba nga xamante ni lépp lu ko nijaayam wax daf koy def donte nag xam ne ni ñoom ñaar bëgg nañ waaye nee na loolu rek lay ragal instant bi ba tax na mbir mi daal yéen la bëgg ngeen dimbali ko ci ana ban solution lay def lan la war a def daal ba nga xamante ni daal ki nga xamante ni moo di góor kooku andi loon ko premier cadeau mën koo baal waaye itam sax ñu mën a comprendre que kat mbir mi daal du seen coobare waaye seen bàjjen boobu dafa nekk koo xamante ni dafa am baat ci seen kër moo tax mbir mi demee noonu comme mbokk yi réponse yaa ngoog mu ñu ngi koy xaar yéen itam ngeen dimbali ko ndax xale bu jigéen bi daal instant bi jàkk na lool dem bañ andil ko premier cadeau mënta maanaam def xewam ndax bàgginam moo xeeboon premier cadeau bi war a ñu daal koy delloo jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ba suba ak jàmm incha allah.